musuma am bandu musique ba ma juddoo ci sama nday ak sama baay ba fi ma toll nii musuma am bandu musique jigéeni adduna bi it li jigéen ñi bari yëpp musuma am gel ci télé bi laay waxe te jigéen ñi adduna bépp nga may déglu jigéeni adduna bi yëpp ñetti jigéen laa ci xam muy ñama samay soxna billahi wallahi wa taalaahi wa rabbul kaaba rawal musuma baale it musuma naan sàngara musuma toxit waaw leen daal laa xam ni def naa ko ci sama ndaw mooy daanaan wàlli sabar Louga moom xam nga dëkku culture la sabar gu fa tëgg wàlli nañ ko dem seetaani boobu ay gone lañ bu jeexee ñu ñibbisi a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun wa salli ala nabi wa sallim waqdi bihi haajata kulli muslimin sëñ Ismaïla maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu waa réew mi yëpp ak seen bokk téléspectateurs yëpp di gis la ci nuyoo bi sunu kilifa sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ak kilifa réew mi muy le président de la république ak premier ministre am ak kilifa gi jiite kër gi tey di Papa Alé Niang di la nuyu yow tamit di la ndokkeel ak sa téléspectateurs yi lay déglu yëpp ak waa adduna bi yëpp ak waa réew mi yëpp. maa ngi ganee adduna Louga quartier bu ñuy wax Altieri maa ngi ganee adduna it ci le 1er janvier 1971 te Louga laa dëkk fa laa ganee adduna 1971 it laa ganee adduna fa laa màggee fa laa yaroo fa laa jànge fa laa defee lépp it lu nit di def ak lu góor di def ci liggéey rek def naa ko fa waaye ñoom nag seeni waajur ñoo ko cosaanoo dëkk ba ñuy wax Njaxati Xuri ci gannaaw Kébémer foofu lañ cosaanoo ba ñu jëlee leen fa ñenn ñi dem ci ay kër ñenn ñi dem kër Kébémer ñenn ñi dem kër Njaareem ñenn ñi dem kër Louga waaw sama maam nag moo ma yar samay maam boog ñoo ma yar bu jigéen bi ak bu góor bi mais bu jigéen bi nag moo ëppoon doole ci man moo ma yar jukko yi nit ñi di xool ci man yëpp di ko tànn ak di ko gërëm yëpp sama maamu jigéen moo ko def ci man sama maamu jigéen moo ma yar man nag samay waajur Ismaïla seen loxo jotul seen gannaaw waaye ay jàmbaar lañ nag nangoo liggéey lool waaw ndax sama baay ku nangoo liggéey la waaye xëy na loxoom jotul woon gannaawam comme ni ko àdduna di baaxoo di defee moom dafa bokk ci nit ñi nga xamante ne nii xëy na bariwul woon wërsëg jàmbaar la woon nag nangu woon naa liggéey it lool waaye bàyyiwu fi nekk bàyyiwu fi fas bàyyiwu fi saret ba bis bi muy wàcc liggéey yére yi mu sol rek la fi bàyyi waaye nangu woon naa liggéey nag teg ci nangu loolu it ku ko yóbbaale ku jigéen ki it jàmbaar la laxasu ànd ak moom di liggéey muy marché yi nga xamante ne mooy marché yi ne ci àdduna bi di def ay bis bu nekk marché luuma yi bu jigéen bi moom dafa laxasu woon rek di ci jaay lu mu am bokk koog wajuru góor wi ak bokk koog ñu nit ba tey ji foo jàngee alxuraan maa ngi ko jàngee Louga fa laa ko dale ndax jànge naa ay barab yu bari ndax sëñ góor a mbaj jàngal na ma alxuraan waaw sëriñ Baye Talla Lo jàngal na ma alxuraan Baye Issa Samba it jàngal na ma alxuraan waaw sama sëriñ daara jàngi naa alxuraan it Mauritanie waaw jot naa maa dugg école nag ba toll ci CM2 daal di bàyyi bu baax a baax ndax sama ndaw Ismaïla dafa mel ni tay ci man amul dara lu ma ci fàtte waaye yooyu lenn laa ci fàttaliku lu ma mus a def ak lu ma mus a bëgg muy course dégg nga laa xam ni moom daanaa ko wàlli di ci dem di ko fekke ji waaye lu mel ni Kole Dara wala dem Bali wala yu mel noonu yow moom wax dëgg yàlla musul am ci sama ndaw football yi sax musul am ndax musuma koo man football yi musuma ko daana ànd ak samay morom nag am na benn bis boo xamante ni dama ànd ak ñoom ñu jox ma potu meew yi ma arbitré ma téye coup franc ñu xeex match bi tas ñu ne ma xamoo dara
waaw waaye loolu fàttaliku naa ko. bu baax musuma am bande musique ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba fi ma toll nii musuma am bande musique. jigéeni adduna bi it li jigéen ñi bari yëpp musuma am gel. ci télé bi laay waxe te jigéen ñi adduna bépp nga may déglu. jigéeni adduna bi yëpp ñetti jigéen laa ci xam muy ñama samay soxna. billahi wallahi wa taalaahi wa rabbul kaaba. rawal. musuma baale it musuma naan sàngara musuma toxit waaw leen daal laa xam ni def naa ko ci sama ndaw mooy daanan wàlli sabar Louga moom xam nga dëkku culture la. sabar gu fa tëgg wàlli nañ ko dem seetaani boobu ay gone lañ bu jeexee ñu ñibbisi. maa daan ñëw téere yi nii maa daan ñëw téere yi ñuy sol yi buur yi di sol maa ko daan liggéey bu ñuy ndëpp it maa daan liggéey këll yi ak ndoxum ndëpp mi yëpp dama caa bokkoon. da nga daan jouer théâtre. joué naa ko ci Daaray Maas moom joué naa ci théâtre. ban rôle. rôle géwël laa ci doon joué nga xamante ne bu ñu tegee scène bi bu la joor nekkee ci scène bi ñu waaj a xare ji man dañ may teg ci biir mbooloo mi. ma toog ci biir mbooloo mi. muy théâtre populaire. waaw nga xamante ne bu la joor nekkee ci scène bi ak dag yi ba ñuy xas kenn ku nekk wax li mu war a def ci xare bi ak ni mu ci war a àndee ak ni mu ci war a duggee kenn ku ci nekk wax li nga war a def bu ñu tolloo ci ma war a jóg man tamit ma daal di jóg daal di yéeg ci scène bi tàmbalee li may wax ci biir nit ñi yéeg ci scène bi wax ko daal di dellu toogaat. su ma mosaan a toog ci biir scène bi ci biir nit ñi ba nit ñi xas kenn ku ne da ngay jël xas benn bant la bu ñuy samp. kenn ku ne da nga ñëw téye ci wax ni man Lat Joor bisu xare bi danaa la dimbalee nangam ak nangam ak nangam ak nangam waaye man su ma mosaan a jóg ci biir nit ñi ba nga xamante ne sama tuur jot na. sama tool damay wax Lat Joor Jóob ku lu Joor Ndóob soxna Faal Fatim ngay telo ma samba yaa sa ngis jàmm kodd sax ba ngay bër géej ak jogamaay li ngeen ngoon raatat faa la ñu wooyu saam li ngeen ak sa mbuunoon yaa dàq tubaab mexe gu jëkk dàq ko mexe gu mujj dëx ko ci ndànd gi ci lugaloo xarfal ko suqiloo ko fas watuloo ko bëy nga di tubaab mu ni Jóob kor yor ak joor càmmiñel li ngeer Lat Joor mu ni Jóob ñëpp ne tekk man ko man sa géwal bi bu bisu xare baax foo daanu fa lay daan Mauritanie Ismaïla sama baay daf fa nekkoon di fa liggéey yàgg fa nag am fa ay fan sama wajuru jigéen nag ànd ak ñun ñu dem seetu ko toog fa nekk fa ak moom ak saa bi Ismaïla tur wi mi ngi jógee ci bëgg sëñ Tuubaa bëgg gi ma bëgg sëñ Tuubaa ndax man sama baay Mouhamad la ma tuddee bi ma tuddee Mouhamad magam ju jigéen ju ñuy wax Foota Samb ne ko sunu wayjur lañ koy tuddee Baye Amar. Baye Amar Samb ñu dima wooyee Baye Amar Samb waaye fekk na boobu sama baay moom li mu tëfali ci sama nopp mooy Mouhamad waaye tur woowu lëng Baye Amar Samb ji lëng ba lëng ma wër ma ñeneen ñi dama wax maam Amar wala ñu wax ma war ñu ma Amar Soxna Mbay wala ñu ne ma Amar Kan tur yooyu yëpp dañ ma koy wooye waaye ak saa ji man maa ko tànn maa ko tànnal sama bopp. yaa ko jox sa bopp. maa ko jox sama bopp te bëgg gi ma bëgg sëñ Touba yàlla xiir ma si sëñ Touba ba aw ma si sago ak bëgg lu baax ak bëggoon a doon nit ñi nga xamante ni dañuy nekk nitu yàlla seen borom subhaanahu wa taala may dégg ñuy waxtaanee góor gu mag gu ñuy wax sëñ Akassa Gueye nga xamante ni dafa ragaloon yàlla mokkal alquranul karim mokkal muxaddamatul amdah ak jësbul xulóob ak mawaahibu naafi' di ko jàng ragal yàlla di julli ci guddi yi di tudd boromam fu mu toll ñuy nettali ay jalooreem ak sori gi mu sori ci boromam loolu jàpp goo xamante ni bàyyiwuma benn yoon ma jël tur woowu nag ak loolu ñuy nettali ci moom ma jëloon ko def ko ci sama jëmm bëggoon koo doxe ba tax ma jox sama tur sama bopp ak turu Akassa wi ba ma jëlee sañ-sañu ak matu jël sama tur jël jox sama bopp turu Akassa wi laa am matu dindi tur yooyu yëpp def ci Akassa ji ku ma doon yónnee tey dara wala koo xamante ne doon na jëflante ak man wala sama këyit yi si adduna bi yëpp Akassa Samb moo ci nekk samay passeport samay carte d'identité samay carte commerce yooyu yëpp Akassa Samb moo ci nekk tey waaye njàng mi nag moom dama ko doon comme lii Fatou Mbaye wax nii léegi sama maam yi nga xamante ni ñooy sama maam yu mag yi
ñoom dañu àndoon ak sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa ñëwee woote rek dañu àndoon ak moom fekk ko Jolof da nga gisante ak moom ci yéen Jolof jébbalu si moom. bi nga xamante ni jébbalu nañ ci moom nag sëñ Tuubaa daf leen digaloon ñu wut ay kuréel boobu kuréel ñi mu bari ni bareewu ni sama maam yooyu bokk ci kuréel yi di jàng xasida yi comme nii ma koy jàngee. ma doon na ko ci ñoom waaye ki ma inspiré man ci jàng mooy sëñ Moussa Gueye bu Ndar sëñ Moussa Gueye moo ma inspiré si jàng ma bëgg ko lool di ko topp di toppandoo ay wayam ba tey yàlla indil ma air bii may way Ismaïla sëñ Tuubaa dafa wax ni bis penc kenn ku ne dañuy indi sa pàggu téef jóor ko nee na moom nag jël na alxuraan def ko muy pàggu téefam bi ma déggee loolu nag si Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dégg it benn wax si sëñ Sam Mbay mu wax ni saane ilaahi bil mun naa jaxati juróomi bayit la waaye sëñ Tuubaa def see sàkku ci boromam subhaanahu wa taala ngir képp ku ko jàng yàlla fay la yool bu toll ni xare yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam xare yëpp fay la yiwu toll noonu ba noppi jéggal la say bàkkaar moo tax ma jël ko def ko sama pàgguteef di ko jàng fu ma toll ngir fa ñu jëm ëllëg muy bis penc ba ak yow ma xiyamatul akbar ak barsàqul moominiin dara dafa doy ma jël ko def ko sama pàgguteef hamdi wa shukuri liman kulli bihi saara it sëñ Tuubaa def cee sant boromam ñaan ci boromam xéewalit ñaanal ci it ña ko fekkoon sarsaara ñooñee it ñaan googee mu leen ñaanal ma koy sàkku ci sëñ Tuubaa tax ma di ko jàng moom tamit desaaka ji it sëñ Tuubaa def ci gërëm Cheikh Ibrahima Sarr ngërëm la yooyu it ma di ko sàkku ba tax nag ma jël ko def ko sama cëslaayeel liggéey muy barke Cheikh Massamba ji ndax sëñ Massamba mooy suñu buntu ñun si sëñ Tuubaa sama maam yi yëpp sëñ Tuubaa moo leen boole ak sëñ Massamba Mbacké sama maam Malick Koddu ak ay taawam mu boole leen ak sëriñ Massamba Mbacké ba man mi sëñ Massamba mooy sama sëriñ moo ma jëkk yóbbu Makkatal Mukarram maa ngi jëkk mokkal nag Matlabu Sifaa yi bi ma koy mokkal it xaw ma xasaayid yi xaw ma ko it moom tamit waaye maa ngi ko mokkale ci Alxaaji Abdoulaye Ñang yal na yàlla yokk bu leeram bu Ndar ci njàng mi doon jàng ni mu ko doon jànge tax na loolu dugguma lool ma bëgg ko moom tamit bëgg goo xamante ni yàlla rek laa ko seeral ci laa demoon ba mokkal Matlabu Sifaa yi moom laa jëkk a mokkal ci xasaayid xam naa loolu sax nit ñi dañ koy taawile nu nekk di ko waxe nii di ko waxe nee waaye du woon dama koy laxasoo dama daan jënd piisu perkal ñaan ci suñ borom di ñaan di ci tifli it ngir bu ma faatu bettee ñu sàkk ci denc ma ci ñaan yàlla it jéggal ma su ma ko dencee ba ren di déwén te faatuuma ca ma ñaw ko sol ko ay yére sol ko mbubb ba ma demee Makkatal Mukarram nag laa ko bàyyi sama armal yi ma aje woon Makkatal Mukarram laa remplacé perkal bi waaye fii la demee woon Kër Modou Binta am histoire bu la booleeg moom muy kala feeñu histoire boobu lan la woon waajur yi néew doole moo tax yàlla xiiroon na ci liggéey te ñu judd it sunu waajur yi ñu fekk leen ci liggéey nekk ay jàmbaar di liggéey guddeeg bëccëg bu Louga googu noonu jaay naa fa wantaay jaay fa socc jaay fa pajaas jaay fa digija jaay fa kiki 44 jaay fa arono yooyu ay lot ko lañ la jaay fa cuuraayu ndabb jaay fa fiil dañ ko daan létoo jaay fa yoos it dañ ko daan létoo comme mees ma daan yor layu teg ci yooyu ma la wax fuddan ak buraas ak gom ak daakaande ak bula yooyu yëpp dama ko daan jaay ak wantaay ak xooti biteel yi dama ko daan jaay ak sama maam yi nga xam ne ñoo ko daan lal ci buntu marché bu njëkk bi ci buntu kër Alaaji Kase may ànd ak sama ñoom maam ñu di ko fi jaay dégg nga histoire boobu li ma booleeg moom mooy dama daan dem ci àll bi Kër Modou Binta booba Kër Modou Binta tey ji Kër Modou tey melul nii ay étage la léegi waaye booba àll la dama ci daan dem yor sama sart di wut ñax di ko def ay pajaas yu ndaw di ko jaay soxna yi nekk ci marché bi ngir bu ñuy toog ci seen place yi di ko ci teg di ci toog ba benn bis ma ñëw di wut ñax ne tuut ma gis ko taxaw ci sama kanam ma daal ni tekk daal di teen xool ko
bi ma téenee xool ko mu dindi kaala yi mu kaala woo fii nii kanam gi yëpp ba ci bakkan bi dafa mel ni lu xonq mel ni jib dafa jib yor ay putantaan fii mu daal di fab loxoom teg ko ci sama jëbi ni ma nii ma téen bi ma téenee damaa ŋàng ma gis ko muy jàng di wax ay wax tifli dugg sama gémmiñ daal di koy seen mu jaar ni bi ma ko séenee mu jaar ni ma topp ko mu dugg ci benn école bu ñuy wax école ferme ma teg sart bi ak saako bi dugg ci biir école bi laaj gardien bi nu ko dafa am góor gu dugg fii mun ma fii kenn dugg fi ñëpp wàcc nañ ba dem man ko fii la dugg kay léegi ma ànd ak garde bi ñu dugg visité kenn newu fi ma daal di génn dem ba ci suba sa ëllëg sa ma daal di ñëw di fi xaar góor gi mais gisuma ko mu samp foofu nag bant yàlla dogal bi ma fa sampee bant daanaa fa ñëw nag di fa julli timis foofu ci fa nga samp bant waaw ndax man bi ma nekkee xale ba tey jii dama yéene woon nekk mufti wala nekk nit yàlla yi nga xamante ni dañuy jaamu seen borom ci guddi yi ak ci bëccëg yi féeteeg yàlla seen borom loolu laa amoon yëg-yëg def ko xëy na addunaa ma kar ba delloo si ma ci mbindeef waaye loolu amoon yëg-yëg ma samba fa nag dafa julli si timis lu bare ba yàlla dogal nag foofu ay Ibaadu Rahmaan jënd ko def ko école tudd ko Cheikh Ahmadou Bamba bi ma màggee nag ba gis photo Sëñ Tuubaa yi laa xam ni ka ma gisoon ca foofee noonu ca ba may wut ñax ma Sëñ Tuubaa la muy jëmm jooju ba photom yii mujj a génn ni ma ko gisee woon noona photom yii mujj a génn noonu la meloon Sëñ Tuubaa